bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi irrahmani irrahim di sant yàlla di julli di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mbokk yëpp nuyób islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. noo ngi woon ak yéen ci sunu jataayu siira bi tey ci ñeenteelu fan ci gàmm gi noo ngi woon ak yéen démb ba leeruk Seydina Muhammad jóge ci Abdullahi ñëw ci Aminatu bintu Wahb ndeyam ñëw nañ juróom-ñeenti weer yépp la ca xew ak yorante yi ñëw di ko ndokkeel tey nag kon dañuy ñëw ci bis bi muy gane àddina kon foofu la ñuy ñëw Aminatu bintu Wahb bi mu tollee ci fi jigéen toll ci matu yëgul benn coona ba ni yonent bi ganee àddina waaye nee na bi mu jógee ci man rek bi muy gane àddina ak leer dafa fenq leeral diggante penk ak sowu leer goo xam ne leeral na ba ñuy seen xusuru xaysara ca saam mu àgg ci su mu gane àddina yëkkati boppam ci asamaan ànd ak leer goo xam ne leeral na ba ci njëndey saam ya yëkkati boppam ci asamaan loolu la borom ibnu kasir wax ci albidaaya wan nihaaya ba tey ci bidaaya ak nihaaya nee na bi yonent bi di gane àddina Aminatu bintu Wahbin nee na lu ma xool ci néeg bi rek mu leer nañ damay xool biddiw yi sax mel ni biddiw yi dañ maa gën a dañoo jege ba bay bëgg a daan sama kaw ba tey xaadixiyaat jële na ci nett li ñu jële ci ashifa ummu abdurahman yaayu abdurahman ibnu awfan da ko faa fekkoon nee na moom bi yonent bi gane àddina ci loxoom la kii waaye nee na dégg na ko mu wax waaye dégg na tamit mel ne mu tis sooli dégg am ñu ko an ko yarhamukallah mu ne ba muy gane àddina dafa ànd ak leer goo xam ne ñu ngi ci doon gis sax palais romain Rum yi allahu akbar kon mi ngi noonu noonu la demee ba tey wax nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko ibnu kasir indee bi mu gënee àddina lépp lu ñu war a defal góor defal nañ ko waaw moo tax nee na xakam ibnu aban nett na jële ci xikrama mu jële ci abbas mu jële ci baayam mu jële ci ibnu abbas mu jële ci baayam abbas ibnu al-Mutalib mu ne baayam nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa gane àddina ñu waajal ko lépp lu ñuy defal góor ñu war koo defal loola yéem maam Abdul Mutalib ba mu wax ne la yakun na li ibni haza sahnun sama doom jii de sama sët bii de dana doon borom mbir waaw ba tey sax am na hadis bu ñu indi jële ko ci anil xasani xan anas mu ne yonent bi nee na bokk nañ ci sama teraanga dama juddu lépp lu ñuy defal góor ñu defal ma ko kenn mës a gis sama awra kon yooyu yëpp am na mu gane àddina li ñuy defal yëpp ñu defal ko allahu akbar kon noonu la demee noonu la demee kon loola la ibnu kasir indi
kon mi ngi noonu bi yonent bi gane àddina dafa ànd ak leer gu leeral ba ci njënnay saam ya ba ñi ci Màkka di ko gis. Abu Naim jële na ci Abta ibnu Yasaar mu jële ci Ummu Salama mu jële ci Amina mu ne guddi gi yonent bi gane àddina leer dafa génn ba leeral njënnay saam ya ba ma gis ko. ba tey jël nañ ci Humaam ibnu Yaxya mu jële ci an Isxaaq ibnu Abdullah mu ne Amina moo wax ne bi yonent bi di gane àddina dafa ànd ak leer gu leeral ba ca njënnay saam ya. waxtu fajar la gane àdduna dajanteeg waxtu fenku biddiw ñu wax mustari loolu borom xilaasu saxab sax indi na ko danañ ci ñëw. moo tax boo demee ci mawaahib ci hadisu ibnu Abbas bi nga xam ne Abu Nahim nett na ko moom itam da nga ko fekk li ñuy bëgg a wax. Aïsa Fatima Aminatu bintu Wahab bi mu tollee ci matu kenn xamu ko du góor du jigéen moom dong ci ak ñu néew ñu nekkaloon ci kër gi. Abdul Mutalib ma ngi ca Kaaba ga nee na ma jékki-jékki am gis bu mel lu ma xaw a tiital ma xool gis ne dafa mel ne laafu picc bu weex moo masaa sama dënn raay sama dënn tiitaange ji dem ak bépp metti du ma amoon ma jékki-jékki gis ndox mu weex tàll ñu jox ma ko ma jël ko ma gis leer gu kawe ma gis ay jigéen yu njool mel ne dañoo bokk ci giiru Abdu Manaaf ñu dema xool may yéemu di wut xetali am na fi la nett ñu ne jigéen ñooñu ne ko ñun ñooy Asiya jabaru Firawna ak Maryamu imratu Imraan jigéen ñi xurul xay ni la jigéen ñi xurul xay ni lañ nee na kenn ku ne ci ñoom ñëw ci man jox ma naan ndox moo xam ne moo gën a weex soow gën a sedd galaas gën a neex lem ñu ne ma naanal ma naan ñu masaa sama seen loxo ci sama biir daal ni bismillahi uxruj bi isnillahi ñoom nag nee nañ ñu wax ko ne ko ñun ñooy Asiya ak Maryamu bintu Imraan ñi ci des xurul ay nii la allahu akbar kon noonu la demee nee na moo gis ay góor nee na ma jékki-jékki rek dégg lu naan jël leen ko walif bëti nit ñi ñu indi benn dibaaj ab yat boo xam ne fees na diggante asamaan ak suuf nee na ma gis ay góor yu taxaw ci air bi yor ay biteel yoo xam ne ci or la nee na ma gis benn picc kuréel ci ak picc ñëw ba sama néeg bi seen laaf yi mi ngi bokk ci yaaxóot yàlla wuñu sama bët ma gis penku ak soow ma gis ñetti drapeau yuñ dóor yuñ samp benn bi ci penku benn bi sow benn bi ci kaw kaab gi nee na foofu nag fi la yont bi gane àddina ma xool yont bi mu sujjóot yëkkati boppam jëma ci asamaan ma gis niir wu weex mu jóge ci asamaan si muur ko mu fàddu ma allahu akbar noonu la demee kon noonu la demee kon ba mu toll ci matu am na Mariama ñëw na Asiya ñëw na malaaka yëpp di ko ndokkeel waaw ñoo ñëpp ñëw di ko ndokkeel Sifa mi doomi mi yaaye Abdurahman ibnu Awf nga xam ne maam la ci yonte bi moom fekkee na ko
bari na ci loo xam ne moom moo ko nettali bokk na ci loolu li nga xam ne Abu Naim indi na ko jëlee ko ci an Abdurahman ibn Awfin nee na maa ngi yonent bi ay maas la ñu woon danaa dégg sama yaay Ashafa bintu Amrin bintu Awfin nee na daa nettali ci Amina bintu Wahb yaay yonent bi Safa bintu Omar daana wax ne Amina bi muy gane bi muy mucc yonent bi sama loxo la gane àddina waaw nee na loolu la Shifa wax nee na mu ànd ak leer goo xam ne leeral na penku ak sowu ba ma xool ñenn yi nekkoon Rom yonent bi gane àddina set wecc ànd ak benn taq-taq ànd ak benn deret génn lañ ko war a defal yëpp ñu defal ko tusngal ko indiwaale maanaam la ñu war a defal góor yëpp daal ci ni mu gën a teggunoo defal nañ ko allahu akbar noonu la demee Shifa daana nettali loolu kon mi ngi noonu loolu sax borom xilaasu dahab indi na ko ci ay way yu neex nee na innal basaira ma saalat tubasiruha xata anaara nawahis shaami littahami tuluuhu wa tuluuhu lmustariq tarana yaa saxda muqtabisin min nuurihi l-amami bi yonent bi di gane àddina dafa fekk biddiw yu ñuy wax mustari di fenk ñi jàng ilmu nujoom xam nañ biddiw boobu xam nañ liñ ci wax ci ku gane àddina ci waxtu woowu dañuy bañ a guddal waaye am na ci lama ataaha alladi yaati nisa ra'at janaaha tayrin nafa ma haala min jusumi mooy li ma waxoon léegi picc moomu mu gisoon tam laafa picc tam raay dënd ba lam doon yëg yëpp mu dañ wasama tathan nisaau saaxiraatu sana tasmitahal mala ahla doonal karami ak jigéen ñi ko doon nokkeel bokk ci urut ay nii ak Asiya ak Mariama moo tax mu ne umaara at surtout na Zahra Aminatu min al ajaibi fa tahdida la tarumi wa xadra at niswatan xat xulna asiyatun wa bintu Imrana tiikal xuuru la takimi gis Asiya gis Mariama ak xurul xayni kasal xamaamu lati ma fihi min al xaraibi al xuri kasafa shiri la tasumi ra'at salaasata alaamin xadin sabat fi kaabatin masriqin wal maxribi tasimi mooy Amina ñetti drapeau yi mu gisoon ñu samp ko benn ba penk benn ba sowu benn ba ca Kaaba ga moom la borom xilaas zahab di wax ci bayt woowu kon ma nga naan wa raxsuhu jaa min yumnin wa min ibarin usnahu ayna habibillahi min ratami sadrun wa xalbu fuaadun lil habibi min al ixlaasi wa rahmati al usma wa min raxami waxul min al dikri wa tasbihi suma ridaa boroom xaatimatu durar ala xuquudil jawhar fi mati seydil basar alhaaji Muhammad ibnu alhaaji Abdullahi Ñas moom itam indi na liñ doon wax lii ñu doon wax indi na ko mi ngi naan wa atat niswatun yasurna wa xuurun wa maxal xuuri maryamul ataraaw wa atat xaa aasiyatun wa li haatayni faxaarun wa baxjatun wa bahaau waaw gis na ay jigéen ñëw di ko siyaar si Maryama ak Asiya ànd ak xurul xay nii wara at alaamal huda wali kullil ardi bil bisri raayatun wa liwaaw suma xayrul maskuri min muxjisaatin xajasat xan ihsaihal bulagaaw mu gis drapeau yooyu
ñu doon wax yooyu ñetti drapeau ya ak li borom xilaas na wax ne bi muy gane àddina yonent bi daa fekk biddi bu ñuy wax mustari fenk loolu tamit indi na ko nee na talaxal mustari bi taalihi saxdin janahat fihi l aqrabul xaraaw mooy itam loolu rek la wax biddiw yi mu doon gis yaayam mel ne dañ koo jege mel ne luy daanu ci kawam wax na ko wa tadalat zuhur nujumi wa daa at kullu ardin kama yaral bu saraaw yooyu yëpp indi na ko waaw ci ay way yu neex yu yéeme kon moom itam noonu la amee kon nañu ñëw nag ak sëñ Moussa Ka moom itam mu defal ñu ci Xilaadatul Marjaan mu indi ñu synthèse lii ñu doon wax ca Ibnu Kasir indi ko borom Xilaatu Zahab indi ko borom Xaatamat Dur indi ko sëñ Moussa Ka indi li ñu ko ci way wolof yu neex. sëñ Moussa Ka ne laylatu mawlidi xayril xalqi addu yabin xawat xawaariqa wal ayaati yallahu guddi fukk ak ñaar la yoneen ñëw ci àdduna ji ci weeru gàmmu bisub isnayni yallahu mooy altine keroog ba soxna sa toogee bis ba tollu barab saay noppi ka def mawlid ba yallahu bur yàlla daldi yebal maryama asiyatin xawaa saarata ñuy ndokkeel ci yallahu kadhalika alhuuru wal wildaanu ñëpp di way jigéenu xajjana ñay ndokkeel ci yallahu jigéenu xajjana ñay ndokkeel ci yallahu bur yàlla daldi yebal jibrilu ak ña ko dar min al malaayiki bil ahlaami yallahu ñu daldi jiñ tabalay baatin ca peyi aros bil hamdi mooy ci sant wal farxi ak mbég wa taazimi ak màggal yallahu bil hamdi wal farxi wa taazimi yallahu mualliman anna ibrasa ibni aminatin mualliman anna ibrasa ibnu aminatin busra li ahli sama wal ardi yallahu ñuy xamle feeñu doomu amina bi mbégte la ñeel ñooñ asamaan ak suuf ñu roose dënd bi mboolem laj ko lañ ba mu saf bayna al awalimi wal aqtaari yallahu bur yàlla jiinlu na jibril kuy malaaka na dem ña lay siyaare ña lay ndokkeel si yallahu wa yaftahu llahu abwaaba samaay mahan na ñëpp dem leen li waxtil fajar yallahu yàlla ubbi buntu asamaan yëpp musique ya ak xiin ya ak tambour ya lépp di jib bayna samaawaati wal ardina yallahu diggante asamaan si ak suuf yi bur yàlla daal di wasal ñanaaw yu mel ne wurus biddiw yi ñëw weer yi ñëw ak niir yi yallahu njaaxal yëpp ak ñanaaw yëpp ak lu nekk di way fil barri wal bahri wal afaaq yallahu ci jéeri ji ak géej gi ak gox yi moo tax mu ne lama badal Mustafa min batni aminatin ala yudayati ummil abdi yallahu nee na yonent bi mi ngi feeñ ci biir jóge ci biiru amina dal ci loxoy ummil abdi mooy ummi yaayi Abdurahman ibn Awf muy Shifa moom mu ñu waxoon léegi sëñ Musaa Ka nee na takallamal Mustafa yoneen ba wax na ca kaw bis bam juddoo laaj ko way ndokkeel yàllahu kabar na laay na sabbal sant yàlla bu wér jibril sant ko mook mbooloo ma yàllahu wa yarfaxu raxsa lil mawla wa yasjudu lil mawla wa yaxtisu daa bilhamdi yàllahu sëñ Musaa Ka waye bi neex na wa yarfaxu raxsa lil mawla yëkkati boppam ngir yàlla suyutal yàlla ci sooli sant ne alhamdulillahi rabbil alamin ala inaayatin bi ulwil xadri yallahu yonen ba feeñ na sujjóot juktis li sant boroomam xaras sant boroom xaras fay ko mook boolem yàllaaw bayit yi mu waxoon ci arab moom la sëñ Musaa Ka di la firiwaat rek wa yarfaxu raxsa lil mawla wa yasjudu lil mawla wa yaxtidu daa bilhamdi yàllaaw xam nga dafa waxoon ne dafa def mbaxtan ji ngir gaa yi jàngul mën a xam siira yonente bi moo tax mu def ko waaye bu tul mu def ko ci arab yu rëy moo tax bayit mu la wax ci arab daanaka dana ko firi bayit woo ma wax léegi mooy yonen ba feeñ na sujjóot jug tis li sant boroom xaras fay ko mook mboolem yàllaaw
mboolem malaaka ya naa yarhamuka allahu yaa xayral anaami wa yaa muxtaaru malaaka yaa ko ne cas foofee ne méng na mes war suuf si wër asamaaw ngir xamle yàllaahu ñu dellu na mes fa dooti weesu ndeyam dem tabbi aljana wër njëndeem yi yàllaahu kem tarfatal ayni wër nañu fépp fu ne mbalaa ni xajjana lañ delloo si yàllaahu makxuulu aynin nasifan tayiban xatiran maqatuxa surratihi lmaxtuuna yàllaahu ñu tusngal ko mu set wecc teey gëttu ñu waajal ko li ñuy waajal góor yépp ñu defal ko buur yàlla moom béy doow sax firi na ko moom sëñ Musaa Ka maqoolu aynin nasifan tayiban atiran maqtuuxa surratihi lmaxtuuna yàllaahu bayit wi da ko def ci arab waaye li ma doon waxoon léegi bayit wi ci topp da koo firi ci wolof buur yàlla tusngal ko dog lottam ba diw ko mu wér lakkal ko waajal ko fil jannaati yàllaahu kon lii mooy sunu bindu tay bi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu